waa asalaamaaleykum mbokk internet yi sigi leen nag ma leen di seen ndax boo yéexee nag doo ma gis seen xarit Pasu Pascal ñëwaat na fii ci seen émission Mathiat loolu Mathiat bi lu nekk ca xew ba tax na seen émission Mathiat lu ne lay waxtaanee tey nag point yi nga xam ni moom lañ leen fas yéene waxtaanal muy li nga xam ni moom mooy actualité xew ci réew mi li ci jiitu mooy diggante Sa Thiès ak Modou Lo xam ngeen ni nag fi ñu toll nii nag Modou Lo Sa Thiès moom mooy roi des arènes mu ngi ko nangoo ci loxo yi Modou Lo gannaaw làmb ju ñu amaloon démb fële ca arène ba waaye loolu dinañ leen ko tojal faram-fàcce leen ko ndax loolu dafa am lu ci nekk loo xam ni faw tey ñu waxtaanee ko fii ci seen émission Mathiat Modou Lo ak Sa Thiès làmb ji nag gis ngeen laata muy am làmb ji gis ngeen préparation ñaari mbër yi kenn ku ne def nga li nga waroon a def mooy def ngeen seen entraînement boo xoolee point de presse yi nga xam ne amal nañ ko jàkkaarloo yi loolu lépp am na laata làmb ji di am waaye làmb ji dafa am lu ci am ndax boo xoolee xeex bi ba ni nga xam ni Sa Thiès noonu la jàppee Modou Lo bu tëral ko ci suuf loolu tey laa bëgg ñu waxtaanee ko ndax dafa am lu ci nekk boo xoolee bi arbitre ne prit dañoo lewartoo ba ñu lewartooyee tuuti ndax combat bi 1 minute et quelques secondes la durée yàggul loolu nag bettul ñi nga xam ni ñoom ñooy spécialiste làmb yi gannaaw ba ñu tàmbalee di lewartoo kii nga xam ni moom mooy Modou Lo moo njëkk a cokkaas kii di Sa Thiès waaye xam nga doomu dubalee si ñoom duñu daw duñu arrière duñu reculer te am nañu kàttan macha allah bi nga xamee ni Modou Lo cokkaas na Sa Thiès fekk ko si ñu tàmbali di échangeante ay coups gauche droite waaye nag coups yi daanaka benn dalu ci dal bu baax bu amee bu ci talit dal bi nekkul dal bu baax dalul bu baax ci noonu ci échange de coups yi ki nga xam ne mooy Modou Lo dafa sànni coup ak loxo gauche bi Sa Thiès aw ci poqotaan yi cëy yooyu poqotaan boobu du def déodorant rek de poqotaanu Modou Lo yooyu karaw rek nekku ci de waaye déodorant rek nekku ci de it ndax poqotaan boobee di poqotaanu Modou Lo boobee mbër mu ca mës a aw Modou Lo génn na la tëral la ci suuf looloo ko may roi bi looloo tax ñu koy wooye xarañ loo guddi gu ne am na ko fi tàkkusaan bu ne am na ko fi Modou Lo yàgg naa bégal ay supporteram combat bu mu am wane na ci jàmbaar ak jom ak fulla ak fit du daw du reculer du arrière anawaa rek waaye nag kuy bëree daan waaye kuy bëre mooy daanu nit ku ne jël na fi roi doon ko fi ñu nanguwaat ko ci say loxo ndax bëre reenu ñàmbi la kenn xamul fu muy demee waaye ba tey ci loolu ki nga xam ni mooy Sa Thiès di doomu Double Less bii di rakk Balla Gaye bi daa wane nag ak njàmbaar ak Pastef ak détermination boo xam ni Sa Thiès dafa ñëwoon ngir daan Sa Thiès dafa ñëwoon ngir foqati couronne bi muy roi des arènes ngir ñu tegal ko ci kaw boppam te loolu réussir na ko gis nga fii nii image bii ñuy wane bi nga xamee ni échangé nañ te coup ba ki nga xam ne mooy Modou Lo sànni na loxo gauche am Sa Thiès dafa aw ci poqotaan bi juwaat loog moom ndax xeex bi Modou Lo neewoon naa leen moom moo ko déclenché ñuy échangé te coup waaye boo jàngatee amuk set lu dëgg di nga gis ni Sa Thiès xeex bi ñoru ko ndax boo xoolee Modou Lo xeexu golo lay xeex day gudd ak gàtt di gudd ak gàtt
échange yi muy defante coup yi dafay gaaw waaye boo xoolee ni ñuy échanger de coup lépp Sa Thiès mu ngi siggi di ko xool di ko jàng looloo ko may bu Modou Lo sànnee loxo gauche am mu gis loxo bi jóg ci la aw ci biir poqotaan bi suufu poqotaan bi bam ca awee nag yegg na Modou Lo foo xam ne Modou Lo mënatu la rocceeku waaye ba mu ko yeggee foofu Sa Thiès il l'a exploité dafa exploité action boobu noonu ndax nee naa leen Modou yegg nañ ko mbër yegg na ko foofu ba tàyyi mu rocceeku taxawaat bërëg yow daan la waaye Sa Thiès da ko yegg fa mu ko yegg Modou mënatu la rocceeku saa fanaan ci lupp Modou Lo yi jàpp tànk bi fanaan ci lupp yi nooju ko Modou jëm naa bañ arrière mu topp ko plaqué ko tëral ko ci suuf ndeysaan ba mu tëddee gis ngeen Modou Lo daa jaaxaan ni faru jar ndax jaaxle gi mu jaaxle ak mbetteel gi mu am ci daanu gi mu daanu waaye gis ngeen ndeysaan ci image yi ki nga xam ni moom mooy Sa Thiès ñëw na di ko jéem a yëkkati may ko loxo ngir mu jóg ndax boo daanoo da ngay wéet ci géew gi combat bi nag duré wul yàggul 1 minute quelques secondes la duré bi arbitre sifflé ku toxoñu doo gis ndax combat bi ñoom ñaar ñëpp dañ ci ñëw ak détermination ñoom ñaar ñëpp dañoo ñëw ngir gagner waaye que le meilleur gagne kon bis ni ki tey depuis démb ci dimanche bi ki nga xam ni mooy Sa Thiès di doomu Double Less di rakk ci Balla Gaye 2 moom mooy roi des arènes nangoo ko ki nga xam ni mooy Modou Lo yoroon couronne bi def fi lu ne kon ñun ñëpp nañu ànd te jàpp ni Sa Thiès moom mooy roi des arènes yóbbuwaat na roi bi kër Double Less fële ca Géejawaay waaye Modou il n'est pas démérité Modou Lo il n'est pas démérité waaye Modou ñu ngi lay encourager di la wax rek ni làmb nii la dangay làmb tey daj suba nga làmb doo daj waaye benn galgal ubul làmb moo tax boo jekkoo fu ne ngay làmb di féliciter ki nga xam ne mooy Sa Thiès di ko ñaanal ndam li yàlla na ko jig mbokku internet yi lii nag mooy seen émission Mathiat ak seen xarit Pascal